seq ak yéen waxtaan bu gàtt rek yàlla def nag bi may woo gars yi tey ne leen ñëw leen ma am benn bataaxal bu ndaw ma bëgg a jébbal mbokk yi militants yi ak sympathisants yi ñu ñëw nag fekkoon moom ñuy tàggat yaram ma leen garaawul nañ ko jëlee noonu rek ndax occasion la ñu ubbee waxtaan bi ci soññaate soññ suñu bopp soññ mboolem seen Sénégalais yi ci pratique du sport ndax xam ngeen ni premier facteur wér-gu-yaram mooy di yëngal yaram di def sport donc yëngal sa yaram léeg-léeg baax na waaye bañ a def ni ñun rek topp dossiers yi topp bureau yi suba ngoon ci jamono ji ñu toll ñu ngi jóge ci octobre rose nga xam ne lenn ci jàngoro yi gën a métti ñu koy woowee cancer mu sonal loolu mboolem seen humanité moom lañ doon célébrer li koy xeex dugg nag ci novembre bleu ndax octobre rose la ca ëpp ci la ñuy xeex mooy xeetu cancer yi nga xam ne day dal jigéen ñi novembre bleu di cancer yi nga xam ne ci góor ñi lañ koy gën a faral di gis comme lu mel ni prostate ak ñoom seen kon sport du rek sportu compétition loolu bàyyil nañ ko sportif yu mag yi waaye sportu tàggat sa yaram maintien baax na loolu ñu ciy gën a sonn nit ñi parce que loolu dafay facteur bu important ci les politiques publiques la santé publique de manière générale loolu weesoo nag waxtaan lu gàtt la rek ñu bëggoon ko sumb jëmale ko ci li ñuy dëgmal ëllëg muy ndaje bi nga xam ne parti bi woote na ko jaarale ko ci sama kàddu ñuy dellu sant yàlla bi ñu mayee ñu fekke ak tal bu war a mën a def ndaje boobu ni ma ko waxee keroog ci sama vidéo bu njëkk bi ndaje bu am solo la ndaje la boo xam ne tournant la war a doon ndaje la boo xam ne bi ñu dooree ba léegi du am ndaje bu ni mel moo tax faw rek ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ndaje bi doon réussite totale mu doon réussite totale nag il faut ñu réussir ko ci fond bi ak ci forme bi sama xel dal na nag bi ma gisee engouement bi mu am ak ni ko patriotes yi jëlee ni ko sénégalais yi jëlee de manière générale mu wane ni Pastef fi mu ne woon ma nga fa ba léegi digganteem ak boppam waaye digganteem ak askan wi yëpp nag ku bokk ci Pastef ak ku bokkul ci Pastef looloo tax nag ma xam ni li ñuy dëgmal lu rëy lay doon ma ne dinaa def message bi lancer appel patriote yëpp doore ko ci ñëw bi maa ngi ñaan ñëpp rawatina nag suñu mbokku chauffeur yi nga xam ne ñoo war a transporter nit ñi ñëw ñu ànd ak tey ak dal ci dawal bi fexe ba moytu lépp loo xam ne mun na andi jafe-jafe ci lu mel ni accident wala yu ni mel ñu daw ndànk ba yegg si ndànk waaye nag surtout bu ñuy ñibbi ndax heure bi ñuy pare meeting bi ñu bëri heure boobu la ñuy ñibbi fekk chauffeur si sonn nañu ànd ak tey ak dal daw ndànk ndax bëgg nañu zéro incident zéro accident ci lii nga xam ne ndaje jàmm dong la ndaje waxtaane li ñu séq la li ñu bokk muy réew mi lu mel noonu bu amee dina ko xajamal dina ko yàq te bëgguñu mu am kon yéen ñii di nekk ci kaar yi jógee fenn fu ne di ñëw yéen seen bopp na ngeen am vigilance jàppale waale suñu mbokk chauffeur si ba lu ngeen gis lu xamul demee noonu ngeen fàttali ko kii dawal ba ngeen egsi si jàmm ñu def événement bi si jàmm ngeen dellu ci jàmm ñaareel bi mooy bu ngeen xasee ba yegg si ñaan nañ leen ngeen jàppale waa organisation bi ndax événement bu ñu toll du yomb a organiser donc kuñ ci tegtal ni fii nga war a nga jaare ko foofu te ñu moytu lépp loo xam mun na andi buuxante wala bousculade ba safaan di ci judd mu yàq li nga xam ne ndaje jàmm la woon ndaje waxtaani réew mi la ndaje fixer le cap ak les orientations la war a doon waaye warul am lu ko xajamal ñetteel bi mooy ñu respecter it ñu fexe ba moment bi nga xam ne ci la ñu war a délivrer message yu am solo yi naam xumbal mënul ñàkk waaye ñu fexe ba ànd ak maximum de sérénité ak dal ba message bi mun a jàll ba nit ñi dégg ko bu baax parce que li ëpp solo mooy ñiy ñëw ak ñi toog seeni kër di seetaan ndax mënuñoo ñëw ñëpp mun a xam lan moo taxoon ndaje bi jóg ak ban message dañ fay joxe ak ba buñ fay jógee kenn ku nekk am yóbbal bu am solo boo yóbbaale xam ni lii la te nii la ñu war a taxawee bis ni ki tey kon loolu li ñu koy may mooy message yi buy génn buñ koy joxe nit ñi ànd tuuti ak dal du ñàkk nag de temps en temps nit dégg lu tooyal xelam mu am nu mu ko manifester
loolu mënul ñàkk ci waxtaan bi waaye ñu bañ bruit bi yóbbu waxtaan bi ba kenn du dégg li ñuy waxtaan loolu it ci li ñu war a wone la ci Pastef ni muy doxalee ay activités ak ni muy jàllalee ay message am ñu xam ne du folklore kese du mumbaay kese may nañ leen balaa waxtaan yi ñëw def leen animation ba mu sës bu waxtaan yi jeexee def leen animation ñëpp a ci bokk nag yónnee nañ ma sax vidéo suñu mbokk animateur traditionnel yi ci ngeen bokk yéenay Sénégal ñoo bokk mbir mi ñun ñëpp nañu ñëw bu animation jotee da ngeen animé waaye bu waxtaan jotee ñu fexe ba jox privilège waxtaan bi ba ñëpp dégg li ñuy waxtaan. ñeenteel bi it mooy bu ñu paree ndaje mi naam mën na am mu guddi ñu ngi ñaan ñëpp ñu dem noppalu ji ñi war a ñibbi fu sori ñibbi waaye bu ñu xëyee ëllëg sa dimanche yéen waa Ndakaaru yéenay njaatige yi yéen a dalal ñëpp yéen waa Ndakaaru su ma nee Ndakaaru nag mooy l'ensemble de la région du Cap-Vert bu ñu xëyee ba dimanche ba ñëpp noppal ba pare ñëpp nañu daje ci bërëb ba ñu nettoyaat ko ba mu set wicc ba wane ni lii mooy discipline bi ñu woote pas seulement ci suñu parti mais moom la ñu bëgg a doxalee réew mi ba réew mi ku ko xool xam ni réew mi tegu na ci yoon jaar na ci yoon set na kenn ku ne respecté na l'ordre public kenn ku ne respecté na la sécurité publique waaye kenn ku ne ma ngay saytu li ñuy wax salubrité publique lii mbokk yi mooy message yi nga xam ne bëggoon naa ko lancer pour ñun ñëpp ñu doxal ba nga xam ne bu ñu jógee ci journée ëllëg bi dinañu xam ni une nouvelle page s'est ouverte ñu dëgmal ci liggéey boobu nag yàlla may ñu ci ndam boo xam ne du loolu lu ñuy natable ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen souhaiter une bonne activité du 8 novembre incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah